لدن شب حتى حاز ما كان يهواه مرامي لديه اليوم سيف مهند وغمد نفيس مع لباس فخدناه دمور العدا عند الوقا ثم مكرم لآل التقى هذا مداه مسماه بديع الصيايا بارع فاخ تربه وما مثله تمس علمناه داه بديع السجايا بارع فاخ تربه وما مثله تمس علمناه داه سلام سليم لا بك الشود تعمه يشيع التبجيل والنور يخشاه السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér jaar ci Serigne Bousso Bousso xalifa mbooleem njaboot gu sant Bousso aju ci Serigne Mbusoobe ca nekk ca Bangaaj jaar ci Serigne Baara Bousso mi nga xam ne moo mag ci mbooleem njabootuk Serigne Saa Bousso ndigal tàbbi na ci kër goo xam ne wala ëtt boo xam ne kañuy fàttaliku yoon deful kenn fàtte ko waaye bu alxuraan dee wax fàttali leen ndax fàttali am na njariñ mën na noonu jàpp ne jëmm jooju rek tax ñuy wax kooku ñuy fàttaliku mooy kan mooy Serigne Mbusoobe Serigne Mbusoobe di nijaayi Serigne Touba bokk ak moom bokk ak yaayam lépp taxawu ko taxawaay boo xam ne kenn fekk ko ca ndax mooy ki nga xam ne moo màngoo ak rawam lépp mook Sëriñ Momar Jaara taxawu leen taxawaay bu rafet waaye mooy ki njëkk a jaayante ak Serigne Touba jox ko bakkanam ngir liggéeyub Serigne Touba mi mën a jëm fam jëm mooy ki nga xam ne kere ba mu feeñee jamono moom la waajuram joxoon fasu naaru góor wa ak addiya ji ne ko yóbbu ko ci Maryama ganam googee feeñ nga joxal ma ko addiya kooku mooy ki jaayanteeg boromam subhaanahu wa taala na ko bala maa samp kër doom juma jur danga may warlul mu doon wàlliyu moo xam muy góor muy jigéen Serigne Mbusoobe moomee nga xam ne nag bayit yi ñu jiital moom la ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul toftaloon ci ginnaawam ga bi Serigne Touba demee Mbacke Bari mu wàcce ab liggéey Serigne Touba dëppaat ci liggéeyam boobe ñëw taxawe si ko kooku nag la ñuy waajal bis mook mbokkam ma Serigne Saa Bousso moo tax fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem ku sant Bousso moo xam nga aj ci sëñ Mbusoobe wala Serigne Saa Bousso taxaw nag fas yéene waajal bis boobu mu war a nekk le 14 décembre di amee ca Mbacke Bawol ca penc ma moo tax ñu toog ak kilifa yii toog pencum Mbusoobe ca Mbacke Bawol nga xam ne ku xool image bi jàkkaarloog buntu kër yi day mel ne moo mbooleem magu Mbusoobe ñoom ñëpp gis nga leen ndax kenn ku ci nekk kër nga wutu ca mag nga fa wutu moo tax ñu ngi toog fas yéene jox kaddu gi Serigne Alhaaji Bousso Ñanga miy wax ci turu kilifa yi bu noppee ñu jox Serigne Abdoulahad Bousso Thierno moom miy wax ci turu organisation ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation ba su noppee Serigne Mourtala Bousso dana yëkkati kaddu ci turu waa Mbacke woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ war a woote seq ko ñoom tañ dëkke Mbacke kon ñun ñëpp ñu maa si déglu Serigne Alhaaji Bousso Ñanga asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Baye Serigne Bousso bi nga xam ne mooy xalifab Serigne Bousso bi tey ci kaw suuf ak mboolem ko sant Bousso ak Serigne Bara Bousso mi rakkam xalifab Serigne Saa Bousso Serigne Bousso mu ne ngi sant bokk yëpp di nuyu ñëpp jiitu ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey tamate ko lool ak mboolem njaboot Serigne Touba gépp di yëgle nag bis bii nga xam ne moom la ñuy woote di ko fàttali ko mag ñu baax ñooñu le di leen ci ñaanal te mooy incha allahu taala mu war a nekk le 14 décembre bii ñëw incha allah nee na mi ngi ciy woo mboolem bokk yëpp ñi bokkal Serigne Touba ñëpp ñu ngi leen ci woo te defe naa ne murid yëpp ñoo bokk Serigne Touba kon képp ku bokk Serigne Touba rek woo na la ci bis bii ñu ngi koy def ni ñu ko waxee léegi ci Bousso bi ca Mbacke Bawol ca jàkka ja nga xam ne fa la Serigne Bousso bi nekkoon ak Serigne Touba suñu Mbacke Bousso nekkoon ak Serigne Touba doon taalif Masaalikul Jinaan te mooy barabu pencum Serigne Bousso bi foofu la ñuy def jàkk mag ak incha allahu taala le 14 décembre Baye Sidi ne mi ngi ci woo ñëpp fàttiwut kenn bàyyiwut kenn yitteel na ko lool ñor na ko lool nee na ñëpp ñëw góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku bokk famille waxaale wuñ la waaye bokk yi ci si yëpp xarit ci si yëpp wala ci si yëpp ñu ngi leen ci woo ci bis boobu la Baye Sidi nee na ñëpp ñëw incha allahu taala bis boobu la ñu ngi leen di ñaan képp ku fa ñëw
yàlla yéwénal say mbir lépp lu fay ñaan itam am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax sëriñ Bousso bi nga xam ne dafa ñaan ba ñaanam anam nangu ba sëriñ Touba coofam ñu wax ne ak génnam dëkk bi sàttoon nañ ci ne ko bu fi ndi fekk mi ngi fi loolu sa génn du yomb kon kookee barabama képp ko xam ne ki bisam la nga di sàkku dara ci moom di ko ñaan lépp na yoon incha allahu taala kon nag na ñëpp ñëw te raxas seen i ndab te fas yéene duy te lépp lu ay bëgg te di ko sàkku bis boobu na ko dàkk incha allah kon ñu ngi woo ñëpp di ay xel ñëpp rek di teeru ñëpp incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp di nuyu bokk yi ñuy seetaan di leen sant di leen gërëm di yëkkati kàddu ci turu muassasatu saqafatul islamiyya li usratil Mbusoobe mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale njabootuk sëriñ Mbusoobe Buso ak sëriñ Saa Buso wala sax képp koo xam ne yaa ngi ci askan wi ak noo mën a sant nag te sunu borom dogal buñ toppee saw askan nga askanoo ci sëriñ Mbusoobe wala sëriñ Saa Buso mbooloo moomu moo leen lëkkale kon ñi ngi soññee di woote ci turu mbooloo moomu di soññu njaboot yëpp rawatina daayira sët yi ñi nga xam ne ñoo askanoo ci sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa Buso képp koo xam ne am nga daayira sët nga bàyyi xel waajtaay wi da nga jot sa leetar li la war ci bis bi muy addiye yi ak mobilisation bi ci teew góor ak jigéen nga waajal ko incha allah le 14 décembre ca Mbàkke ca pencum Mbusoobe la ñu koy defee incha allah ñu ngi soññ nag ci waajtaay wi muy programme magal gi yi nga xam ne moom lañ koy laytaayee am na table ronde bu mag boo xam ne mi ngi am incha allah le 30 muy alxamis le 30 ñu jagleel ko njabootuk soxna Yummi Buso moom Serigne Mbusoobe ki nga xam ne mooy kilifa ga di Serigne Touba Mbacke mu Serigne Modou Yónni ñu koy defee fii ci këram ci ginnaaw kër Serigne Abdou Khadir muy la 30 Serigne Fallou Buso Ceerno ak Serigne Cheikhouna Abdou Wudóot ñooy def waxtaan wi Serigne Abo Buso Talaha di modéré jataay bi kon loolu la 30 lay doon incha allah ci jataay yi ñu waajale màggal bi ni ki doon tamit bisu màggal gi xam ngeen ne njàngum alquran mi tàmbali nañ ko bu yàgg kon ñi ngi soññu buñ ne Mbusoobe nag wala Mbàkke xam nañ ne ñi yor ay daara bari nañ kon képp koo xam ne yaa ngi ci askan wi te yor daaray alquran wala nga bokk ci daaray kaamil ñu ngi lay soññ nga waajale bis bi njàngum alquran te def ko addiyee kilifa yooyu su ko defee bisu màggal gi nii lay tëddee danañu yendoo jàng alquran ak xasida suñ demee ba julli ba ginnaaw tàkkusaan ñu daje def waxtaan woo xam ne message lay doon bu am solo boo xam ne Serigne Cheikh Mbacke Ñang moo koy def moom Serigne Alaaji Mouhamadou Mamoun Ñang su ko defee buñ noppee nag mbooloo mépp danañu àndandoo dem ci barabu sëriñ Mbusoobe ba siyaare ko daal di dellu si waat nag sëriñ bi ñaan ñu daal di yeewi ko su ko defee kon képp koo xam ne bokk nga ci askan wi moo xam noo mën a sant ñu ngi lay soññ te xam ne ni ko kilifa yi waxe léegi ku toll ne sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa Buso ñoom ñi nga xam ne ñoo jaboote Mbusoobe yëpp jaboote askan wépp ni ñuy farloo ci suñ bisi bopp yi war nañoo farloo ci seen bis lu rawe noonu ndax delloo leen jukkal jaadu na kon ñu ngi leen di soññ di leen sant di leen gërëm ci li weesu su ko defee tamit ñu ngi soññ mu assatu basmala li nga xam ne mooy ndaw yi nga xam ne ñoo am lu yées fanweeri at te Serigne Modou Afia jiite ko ñoom it ñu leen di soññ ci seen taxawaay niñ ko defee ci waajtaay wi di soññ it kilifa yi nga xam ne daanañ jàpp ci bis bi ku mel ne sëñ Idrissa Ndiaye di Baye Fallou Maam Astawalo ak Alhaaji Abo Sall di Baye Fallou Mbusoobe di soññ ñëpp rek di leen séntu incha allah ñu waajal bis bi di séntu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuy bokk jullit yëpp ci turu suñu kilifa Serigne Mbusoobe Buso mi nga xam ne moo nekk tey ci bopp njabootu Serigne Mbusoobe ak ci turu muassasa bi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy màggal gu ñuy fàttalikoo suñu maam yu baax yooyu di Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa Buso mu war a doon alxamis le 14 décembre ñu koy amalee ci Mbàkke Bawal ci pencum Mbusoobe di ci woo bokki jullit yëpp di ci woo bokki taalibe yëpp képp koy wax asadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu te di la ko fàttali di ci woo mboolem njabootu Seexul Xadim gépp li commencé ci kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada waaye mboolem njabootu Mamor Anta Sali li commencé ci kër Cheikh Mamor Diarra Mbacké ba ci kër Serigne Massamba Mbacké ñu ngi leen di woo ci bis boobu di woo mboolem ñi nga xamante ne bii seeni maam dañoo àndoon ak Seexul Xadim ba am ngërëmam doon liggéey ci atub Seexul Xadim ñu ngi leen ciy woo ci bis boobu te di leen ci fàttali te di séentuñ ñëpp di xam ne bis la boo xamante ne bii bis bu ñor njabootu Serigne Mbusoobe la bis la boo xamante ne bii mooy bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy fàttaliku suñu maam yu baax yooyu képp koo xamante ne bii lebaloon nañ la te nga bëggu ñoo fay bés boobu mooy suñu bés
képp koo xam ne itam bëgg nga ñoo lebal na nga xam ne bés boobu mooy suñu bés kon ñu ngi woo bokki jullit yëpp di woo bokki taalibe yëpp ñu ngi woo itam autorité administrative bi di tàmbalee ci président de la république ak le premier ministre Amadou Ba ak mboole membre gouvernement bi yëpp ñi ngi leen di woo ci bis boobu te di leen ko fàttali waaye ñi ngi woo ñi nga xamante ne bii ñoo bokk nekk Mbacké te ñuy defee bis bi ci Mbacké Bawal muy le préfet du département Khadim Anne ñu ngi koy woo ci bis bi di waaye woo itam le maire ministre Gallo Ba moom itam di doomi Mbacké ñu ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo di woo it honorable Abdou Mbacké Ndaw muy sëtub Serigne Bousso bi moom itam niñ war a toogee fii di ko woo noonu la fi war a toogee di ko woo am taxawaay yu am solo ci kër Serigne Bousso bi moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi di woo itam honorable Ajaratu Nende Ndiaye ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali di woo itam mboolem opposition bi fu parti mën a nekk ak parti bu mu ci mën a doon ñu ngi lay woo ci bés boobu te di la ko fàttali rawatina taalibe boo xamante ne bii ci kër gi la bokk muy Abdou Karim Fall di taalibe boo xamante ne bii ci kër Serigne Bousso bi la yaakaar waaye ni ñu wooyee autorités yi nga xamante ne bii ñoo nekk Mbacké it noonu la ñuy wooyee mboolem autorités yi nga xamante ne bii ñoo nekk fii ci commune bu Touba loolu nag ñu ngi koy jiital Sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xamante ne bii mooy maire Touba di woo itam suñu mbokk Serigne Abdoul Ahad Mbacké ministre moom mi nga xamante ne bii ministre la moom itam ci dëkk bi di woo sëñ Coro Mbacké Serigne Cheikh Coro Mbacké moom itam honorable ñu ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo képp koo xamante ne bii daal autorité nga moo xam nga nekk ci pouvoir wala nga nekk opposition ñu ngi lay xamal ne bis bi bis bu ñu ñor la ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax di la ci woo di woo itam suñu mbokk Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Bara Doli ak Serigne Cheikh Mbacké Magam ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis bi di xam leen daal bis la boo xamante ne bii bis bu ñoru njabootu Serigne Bousso bi la bis la boo xamante ne bii bis la boo xamante ne Mbacké ñoo ko moom kon nag fépp penc mu nekk Mbacké ak mu mën a doon ñu ngi lay fàttali bis boobu ndax Mbacké lañ koy amalee te Serigne Bousso bi daanaka dundam gépp Mbacké la ko defee bi mu noppee dund itam Mbacké la nekk di wéttali ko ci àjjana kon nag na xam ne màggal gi ku koy woote rek waa Mbacké ñoo ci war a jiitu kon waa kër Mamor Diarra ñu ngi leen di woo bu baax a baax di leen fàttali bis bi ci jiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Mamor Diarra ni ñu wooyee waa kër Mamor Diarra noonu la ñuy wooyee njabootu maam Cheikh Anta gépp itam bàyyiwuñu kenn di woo waa Mbacké dimb waa kër sëñ Mbacké Ramata ak waa kër Ndiayeen kër Medoun ak mboolem waa xur wi yëpp ñu ngi leen di woo ndax ñoo lëkkale Mbacké ñu ngi leen di sant bu baax baax di leen gërëm te di leen séntu bu baax a baax ci bis bi di woo itam suñu mbokk suñu xarit Serigne Fallou Mbacké Galas Kaltoom ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali di wax ne képp koo xam ne teew nga fa ñi ngi ñaan yàlla nga am ngërëmul Serigne Touba am ngërëmul Serigne Bousso bi di ñaan képp koo xam ne ñëw nga fa rek say jéego yi dem ak dellu yëpp yàlla na ko suñu borom def njëggal ak yërmande ci barke Seexul Xadim barke Serigne Bousso bi ñu ngi fàttali bis bi alxamis la 14 décembre ca pencum Bousso bi ca Mbacké Bawal lañ koy amalee ku fa teew yàlla nga daje ngërëmul Serigne Touba ak Serigne Bousso bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bàyyi ko ci kilifa yi muy woote bu matale bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn képp koo xam ne daal sa gémmiñ gi bañ ko xaree dana wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñi ngi lay woo ci bisub l'islam boobu di la woo ci bisub jàmbaari l'islam jooju nga xam ne mën nañoo wax na rek moom mee ñi diine l'islam ji nekk Sénégal ñuy fàttali nag ne tabaroon bi ñu amal kër sëñ Touba Mbacké la 30 lay doon bu 17h jotee incha allahu rabbi ñu ngi ciy séntu ñëpp di ñaan nag képp koo xam ne teg nga sa tànk Mbacké yàlla na yàlla faj say aajo ci darajey Serigne Bousso be barkeb Serigne Touba Khadim Rasoul barkeb soxna Jaaratullahi Mariama Bousso wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu